yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci seen chaîne YouTube Touba Kane TV ñi ko baaxoo di ànd ak yéen di leen àndil naafilay koor yi nga xam ni moom la sëriñ bi bind ci téere bu ñu tuddee Xuratul Ayni. ñu baaxoo di ko ànd ak yéen ci bés bu jot ñu indi leen guddi gi nga xam ni moom lañ ci war a naafila. kon guddi gu njëkk ci weeru koor rakka yi fukki rakka lay doon. Fatiha dañ ko ci jàng benn yoon. Inna anzalnahu fi laylatil qadri ñu jàng ko ci ñaari yoon. suratul kafiruna qul yaa ayyuhal kafiruna ñu jàng ko ñaari yoon. suratul ixlaas ñu jàng ko ñaari yoon. kon guddi gu njëkk ci weeru koor di naafile ga fukki rakka lay doon. rakka bu ne Fatiha lañ ci jàng benn yoon. Inna anzalnahu fi laylatil qadri ñu jàng ko ci ñaari yoon. qul yaa ayyuhal kafiruna ñu jàng ko ñaari yoon. suratul ixlaas ñu jàng ko ñaari yoon. nii boo paree ci julli googu nga julli suñu borom dana araamal sa jëmm ci sawara te jël la bunti sawara ubbi la bunti àjjana. te boo paree ci julli googu it loo ñaan suñu borom dana la ko defal. dana taxit loo jàkkaarloog sa borom ñaan ko suñu borom may la ko. kon loolu mooy guddi gu njëkk di naafile gu njëkk ci weeru koor. ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. ñu àndoon ak seen mbokk Massamba Niang ci kàddu gi ci montage bi caméra bi sëñ Khadim Diagne. kon di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.